asalaamaaleykum téléspectateur yi nga xam ne ñoo ngeen ñuy bàyyi xel fii nga xamante seen internet bu am solo bi di info rewmi point com muy jotaay bi nga xam ne moo di jotaay bu bees bi nga xam ne indilaat nañ leen ko muy kaddu mag ñi kàggu yi nekk itam loo xam ne lu ma am solo la kon ñu fas yéene rek dellu siwaat fii ci bërëb bu sell bi di Touba Mbacké fii nga xam ni fas yéene nañ ci fekk tey di Serigne Fallou Niang Dieysoune fii ci Touba Kër Niang incha allah moom la ñuy daal di jox kaddu gi ñu daal di nuyante ak moom Serigne Fallou Niang asalaamaaleykum. aousu billahi min asheytaan irajim bismillahi irrahmani irahim alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina muhammad wa mawala bismillahi irrahmani irahim wal asri inna al insana la fi qusr illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bilhaq wa tawasaw bisabr salla ali muhammad wa ali muhammad bal bas bal baq bismillahi ta rahmani ta rahimi te seeni jigéen te seeni góor am bayre am wërsëg yàlla yaari muhammad mu yonent yàlla ay buur bismillahi ndukk bi rahmaani ndukk bi nukk na ma góor ak jigéen joomee ñëw leen fi man sa fekkee ne ma di leen maf ma fekkee ne ma di leen maf te xëy juxum jumre jox na ma jox ko indi ko laana léegi gallaay foqet am sa nuquri faat ak sa isa inaati nagal kawit wal asri inna linsaana la fi xus wal walidaatu yur jox leen ma ko te dellu jooju yi di te gine asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu Cheikh Mouhamadul Mountakha ñu ngi nuyu bu baax a baax di rafetlu tànk yi nga xam ne daf ngeen ko ba ñëw fii ngir jële sa waxtaanee xam-xam ñu ngi ñaan lépp lu ñu fi waxtaanee suñu borom subhanahu wa taala dogal mu jëriñ ñi nga xam ne ñoo koy déglu di leen ñaanal suñu borom defal leen tànk yi muy tànk yi yiw ak barke ak xéewal barke alquran karim jërëjëf Serigne Fallou Niang Dieysoune fii ci Touba Kër Niang dégg ngeen tey ñu tàmbalee jotaay bu bees mu di kàggu mag ñi te ñu ci ànd ak ñoom Serigne Fallou Niang Dieysoune mu mel ni ñu ngi dégg sa nuyoo fa laay njëkkee ak yow nuyoo bi mu nekk loo xam ne li may soog a dégg la loolu nuyoo bi dafa am ñooy tàggu ñoo xam ni duñu ay nen wa ilaa itam man loolu jaaxal na ma parce que dégg naa ci kàddu gi loo xam ne dañ ci dégg li nga xam ni moo di alquran gi tudd nga ko ci biir waaye tamit dégg nañ ci mu mel ni ay jat yoo xam ne da nga koo def ci biir loolu lu mu. waaw xam nga ñun dañoo nekk ay nit ñoo xam ne dañoo jóg di gëstu xam-xam bépp suñu borom dafa dogal bi ñu doonee ay ndaw suñu waajur yóbbu ñu jàng alquran ba mokkal ko bind kaamil jox ko suñu sëriñ beq alquran ñaari yoon alquran lu ñu neex dañ koy jëfandikoo comme ni ñu neexee waaye suñu borom dogal tamit bi ñu demee ba mokkal alquran ñu dem ba jàng xam-xamu diine jàng nañ xam-xamu tawhid jàng xam-xamu fiq jàng xam-xamu tasawuf bi ñu jógee ci loolu tamit nag yàlla dogal ñuy jàng ak jàngale ndax ñun dañoo bokk ci askan woo xam ne askanu ñangeen di ay aafe di ay jolof kenn ku nekk xam na ne askan wu laata Serigne Touba di ñëw askan lañ woo xam ne askan wu set lañ woon ndax ñoom amuñu woon ay buur waaye li ñu amoon mooy ay boroomi xam-xam moo tax képp ku masaan a falu buur da nga leen fonk da nga leen bëgg da nga leen teral ndax képp koo xam ne da ngaa masaan a bëgg falu boo ñëwee ci ñoom buñ la ñaanalee nga falu képp koo xam ne dañu la bëgg folli buñ ñëwee ci ñun buñ ñaanalee ñu folli ko loolu nag ba léegi mi ngi dox ndax suñu maam yi am na benn secret boo xam ne dañ ci daa fal buur di ci folli muy kaamil boo xam ne juróom-ñetti xale ñoo koy jàng alquran ba léegi loolu ñi nga xam ne ñoo ngi koy jëfandikoo di ci defal di dimbal ay nit yu nekk ci biir réew mi ak di bitim réew léeg-léeg nit nekk ci ay jafe-jafe wooñu ñu xool mbiram xam ne mbiram kat lii moo ko war a saafara ñu wax ko loolu saafara ko waaye xam nga xam-xam yi day xam-xam yoo xam ne xam-xam yu doy waar la yoo xam ne dafa tumuranke léegi ndax dafa bëri ñoo xam ne dañ koy woote woo te yàlla dogal na lañ ci gëm waaye ñun yàlla dogal na jàng nañ xam-xamu lasraar ba maîtriser ko bu baax a baax jógee nañ fa tamit jàng li nga xam ne mooy xam-xamu jinne jógee nañ fa jàng li nga xam ne mooy xam-xamu bu ñuul ñu di ko wax sunguf ak ren jàng nañ ko bu baax a baax ba maîtriser ko waaye mu am xam-xam boo xam tamit dafa tumuranke nit ñi di ko tricas muy ñaari xam-xam yoo xam ne xam-xam yu jafe la yoo xam ne nit ñi bëri na ñoo xam ne ñu ngi koy woote te xamuñ ko bi ci njëkk mooy xam-xamu jalañ dafa am jalañ man ba ma koy jàng booba amaguma ñaar fukki at ki ma ko jàng jalañ mooy lan waaw jalañ xam-xam la boo xam ne mooy li ñu naan féticheurs yi li ñuy def li nga xam ne dañuy fétiche mooy li ñuy def loolu jalañ la tudd maanaam xam-xam la boo xam ne bi ma koy jàng awuma maanaam ñaar fukki at li tax ma xam ko tamit mooy dafa am benn koo xam ne Burkina Faso la jóge woon ñëwoon Touba boobu maa ngi nekkoon kër Baylaat di jàngale alquran boo fekk na ma jàng alquran ba mokkal bay jàngale ak di jàng xam-xam bi mu ñëwee yàlla dogal muy wër ko bindal bi mu ñëwee ci man ne ma dama bëggoon yoo xam ne dama koy bind waaye mbindum càmmoñ lañ koy bindee yàlla dogal na man ni ma mën a bindee ci sama loxo bi mbind alquran ju set wecc noonu laa ko mën a bindee sama càmmoñ bi am na yoo xam ne tamit xëy na duñ ko wax nañ koy jëfandikoo ak yooyu waaye bi yàlla dogalee mu ñëw ñu man ñu boole ko man mu ñëw ba ci man ndeysaan ñu dem këram la ma santoon lépp ma defal ko ne ma ko defalee mu ne ma yow nit nga ko xam ne dinaa la jàppale mu ne ma dinaa la dimbale danaa la jàngal xam-xam yàlla dogal mu jàngal ma xam-xam ba moo ma ko jàngal ma buñ ci liggéeyee nit noo koy dindee boo ci bëggee liggéey nit noo koy defee bu fekkee tamit danga maanaam ni ñuy sampee jalañ ba am jalañ ba jinn ji ñëw doon sa jinne nga di ko utiliser mu lay wax ak yow naan la lii defal lii bàyyi lii lépp dañ ko jàng maanaam ci loolu noonu maanaam xam-xam boobu
béjjën yi ñaati béjjën la war a doon ba ci béjjën yi sax morceau bi nga ci laxaas morceau yu xonk yi nga gis ñu gars yi di ko laxaas di ko tëj loolu la gars yi di toppandoo noonu morceau yu dafa am morceau bu mu war a doon boo xam ne dafa am loo ciy def door ko mën a laxaas dafa am bis booy samp jalañ bi dafa am looy wëggee jalañ bi dafa am ay sacrifice yooyu def ba jinne ji ñëwal la am na tamit tur yoo xam ne ay turu jinne sayaatin danañ koy wérd waaye ñun yàlla dogal na xam-xam yu yëpp dañ ko gëstu xam ko ndax ilmu kulli shay'in afdalu min jahlihi dañ ko gëstu xam ko wàllu xam-xam tamit yàlla dogal na génn nañ fu ne gëstu ko bu baax a baax ba mën a xam ni ñuy sampee ay xamb képp ko xam ne da ngaa samp ay xamb yàlla dogal sa maam sampoon ko jógee fi maanaam rab yi dala gàllankoor wala ñu lay yàqal insha allahu taala suñu borom may xam nañu ni ñu koy saafara ak ni nga xam ne moom lañu ko dindee bëri na ñoo xam ne seen maam dafa samp ay xamb rab yi noonu dañuy dem ak jinne yu dañuy dem ba topp leen maanaam ba di leen yàqal ci seen wàllu duñ mën a am jëkkër ñii mu leen yàqal luñ liggéey mu yàqu fekk rab yu ndax rab moom Modou Mountakha dafa am rab ñetti façon rab yoo xam ne moo am ñetti xeeti rab dafa am mooy jinne rab bu ñu ko waxee rek mooy jinne ndax rab moom amut ndax nañ bàyyi xel ne tamit jinne dafa doon lu doy war loo xam ne bëri naa damay dégg nit ñi di ci waxtaan di wax ne jinne dafa def nii dafa def naa nii la mel ñaawal ko ba mu ñaaw benn façon ñaaw boo xam ne yow da ngay yéemu ci yàlla waaye nañ bàyyi xel ne jinne maanaam lu simple la loo xam ne maanaam nit ñi mën nañ koo xam ndax doomu aadama moo gën a for jinne nit moo gën a for jinne ndax jinne moom am ko jafewut am jinne maanaam dem ca marché ba jëndum xar moo gën a jafe am ay jinne kon daal man su may dégg sëriñ Fallou Niang Dieysoune yow su ma lay dégg kon dafa mel ni yow daal bu ñu lay dégg yow da ngaa toogaale jinne am déet loolu dama bëgg mu leer waaw xam nga loolu moom duñ ko wax ndax dafa am loo xam ne maanaam fala tusakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa ñi nga xam ne ñoom la ma yàlla booleel ñu yàgg ñëw ci man di jëflante ak man xam nañ fi nga xam ne fa laa nekk ak ci li nga xam ne ci laa nekk loolu du ma ci bëgg di wax ndax am na loo xam ne moom daanaka boo ko day wax day mel loo xam ne da ngay kii sa bopp gi waaye daal ñun daal xam-xamu jinne moom jàng nañ ko ba xam ko am naa jinne yooyu awma jinne moom loolu moom ñi nga xam ne ñoo ñu ci man xam nañ ci dara daal waaye li am solo daal li ma la bëgg a xamal mooy jinne moom man ngaa toog nii ma toogee nii jinne yow toog nii te doo xam ni kii jinne la man ma xam ne jinne la ndax amul dara lu koy wotale nit ñi jinne amul dara bu bëggee ñëw ci yow melokaan moom bëggee ñëwee ci yow lay ñëwee ci yow mën naa ñëw soppali ko am bott mën naa ñëw doon yàlla na yàlla baal ci wax ji kalbu mën naa ñëw doon ximaar mën naa ñëw doon asat mën naa ñëw doon lu ko neex mën ngaa nekk ci àll bi dox ba ci kanam mbooloom xar ni cëpp sa kanam nga xam ne lii du ay xari kese nga jommi ndax jinne bu lay jommal ak bu ñëw ci yow ngir jëflante gi dafa am nu mu ñëwee am na ay turu jinne yoo xam ne su ma la ko joxoon léegi nii nga def tërbiya bi def li nga war a def maanaam ma jox la ko nga dugg ci douze bi lañ koy yaara nga dem fa dugg fa wirdu ko fukki per ak juróom benn nga wirdu ko 18 fois li mu xayu maanaam jinne ji dana ñëw wax ak yow li muy wax ak yow sartante ak yow bu fekkee lam la digal nangu ko dana doon sa surga di la liggéeyal force guddeeg bëccëg te boobaa du ñëwee melokaan moo xam ne da leer lool ndax dañu ñëwee melokaanu jigéen ju rafet koo xam ne boo gisee da nga xam ne kii yow mi ko xam da nga xam ne kii jinne la waaye ñi ko xamul duñu xam ne jinne la li lay xamal ne jinne la tamit mooy ab duus moom nga nekk fu tëj buntu ba am loola fa fekk da nga xam ne lii du nitu kese li ma la bëgg nga xamal daal mooy mbirum jinne moom dafa doon lu doy waar loo xam ne nit ñi war nañ cee bàyyi xel doomu aadama ndamoo dama am ay jinne loolu moom amul solo li am solo rek mooy nit ki am taqwa yaa ayyuhal lazina aamanu taqullaha haqqa tuqaatihi wala tamuutunna illaa wa antum muslimuun taqwa boo ko amee lépp da lay wuy si jinneeg rab yeeg lépp tur yàlla boo ko dee liggéey yépp dañuy tàggatu ci sa kanam ndax kenn ku nekk dégg na li Sëriñ Tuubaa wax ci jinne yi bi yataxallaqu alladina aslamu min jinni xisri doona man lam yuslimu kon loolu da lay wan ne ragal yàlla rek moo am solo fa haythumaa taxaf ilaahaka al ahad yaxafka min xawfika kullu ahad boo ragal yàlla loolu yàlla da lay ragal loolu moo am solo li am solo rek mooy nit ki moom na bàyyi xel ne yàlla rek moo fi nekk loolu du yàlla yàlla rek yàlla ku dul yàlla doo yàlla waaw li am solo mooy daal xam-xam moom lu am la te luñ mën a jëriñoo la ñun yàlla dogal na jàng nañ xam-xam boobu jàng nañ xam-xamu sunguf jàng nañ xam-xamu ren xam-xamu sunguf ak ren jàng nañ xam-xamu jinne jàng nañ xam-xamu lasaraar xam-xam bu ma la wax nga xam ne nit ñi dañ koy toppandoo di def ay tappale muy xam-xamu jalañ nga xam ne daanaka boo seetoon nit ñi ay benn ko ci man yàlla dogal na jàng nañ ko ba xam ko waaye duñ ko jëfandikoo ngir lor doomu aadama waaye képp koo xam ne yàlla dogal na ñoom ñu jàpp la boo ñëwee ci dañ koy dindi ci ni mu gën a gaawee wala rab jàpp la wala jinne wala seetaan lu mën a doon dañ koy dindi ci kàttanu yàlla ba pare tamit nañ bàyyi xel ne maanaam jinne daal moom mbir la moo xam ne wax dëgg yàlla am jëfewut daal te nit ñi bàyyi di ko ndamoo dama am ay jinne juróom ndamoo jinne moom am ko daanaka moo gën a yomb luy yomb jërëjëf sëriñ Fallou Niang Dieysoune tabarkàlla mbokk yi fii ci bërëb bu sell bi di Touba Mbacké kër Niang mbokk yi ñu fekk si waat ko ngir rek mën a taataan lu bari ci moom ndax ni ma ko waxee itam jot bi mayee ko lu bari waaye tey itam tey la ko yàlla saa borom bi dogal wàllum jinne googu ñu bari ñoo ngi la koy giñ boo mu ko nangul leer tamit askan bi am na ñu bari ñoo xamante ne ñoo ngi la koy giñ kat ne am na sëñ Fallou Niang Dieysoune boromi mbir la ñu daal di ñëw ci wàllu seet foofu laay ñëw ak yow ndax waxtu baa ngi dox seet ñu ci bëri dañ ko araamal ne seet baaxul ñii ku ci nekk ak bunt bi nga koy génnee ñii ne nit moom balaa ngaa jëflanteeg moom des koy seet wa ilaa boo ci duggee doo ci am ndam yow loo mën a wax ci loolu. xam nga Cheikh Mamadou Mountakha seet dafa bëri ay yoon
seet mën naa lay wax ne la am na seet goo xam ne seetum ndox lay doon mooy mag ñi moom lañ daa seetee mooy da ngay jël benn kaas nga def ci ndox am na yooyu jàng jox ko benn xale boo xam ne maanaam baalixagul mooy nekkagul mu kàllaf nga xam ne xamul luy mooy yàlla nga jox ko mu sëgg ci kaas bi kooku bu sëggee ci kaas bi day am lu muy gis boo jàngee li nga jàng jox ko mu sëgg ci kaas bi day am lu ñëw loo xam ne day aw fas bu weer lu weex tàll lay war bu ñëwee taxaw sol lu weex tàll wàcc nga mën na la nuyu ko mën na la loo gis nga ne ko gis naa nangam mën na la nuyu ko nga nuyu ko mën na la laaj ma ko nangam ak nangam nga laaj ko kooku wax la nga wax ko mag mi te loolu nam la ko waxee lay amee boobu ci benn la ci seet yi am na beneen seet boo xam ne beneen seetu ndox la boobu ay yëfi jinn la da ngay jël benn bool nga def ci ndox am na ay tërbiya yooyu def boo xam ne benn béjjën boo xam ne da nga koy jël nga jëfandikoo ko béjjën bi ci àll nga koy wutee boo demee ci àll bi boo ko fekk am médd nga jël béjjën ba wàqi fi àndale fi médd mi tëdd nga suul fa béjjën ba diirum ñetti fan boo ñëwee fekk tan yi lekk médd ma nga jël béjjën boobu noonu am na ay yëf yooyu wut nga sox ko ci biir béjjën bu boo ko jëlee nga def tërbiya bi riyaada jinne boobu noonu boo ko riyaada juróom-ñaari fan jinne bi day ñëw wax lu leer nañi ne la heure boo seetal nit waxal baat yi loolu soo ko waxee ci kàttanu yàlla nga xam jinne di day ñëw koy seetal bu waxee soxlaam rek wax la turam tur yaayam rek jinne ji day ñëw di la wax am na beneen seet boo xam ne tamit maanaam seetu téye sa baaram bi di lay wax loo xam ne xar-xarub doj la kenn mënu ko dindi seet boobu noonu maanaam tamit yëfi jinne la dafa laaj tërbiya laaj ay yëf waaye yooyu yëpp xëy na du jar ñu la tële ko waaye man daal seet bi nga xam ne moom lay seet am na tamit ñoo xam ne dañuy seet ci petaaw tamit nit pour mu xam ko faaw ñu bëree bëri dañuy jékki-jékki rek jël seeni petaaw teg na dañuy seet ci petaaw dafa doon loo xam ne pour nit xam ko ku koy am faaw nga am ay rab benn nga toog jékki-jékki rab yi indil la ko wala nga jékki-jékki rab yi jékki-jékki wax na dañu amal seeti am na ñoo xam ne sax dañuy faj rab yi ñoo leen wax ne dem leen ngeen faji waaye li am solo daal mooy xam-xam moom kenn du ko sàggane waaye ñun xam-xam bi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo mooy xam-xamu ramlu bi nga xam ne ndax yooyu yëpp daanañ ko def waaye dafa doon loo xam ne du yëfi mag daal waaw ndax yooyu booy toll ci jàng xam-xam ngay jëfandikoo yooyu ndax da nga koy jëfandikoo nit ñi dem ba am dëkkal la foo dëkkut ndax mën ngaa seetal nit ki di ko wax ba mu jàpp ne yow da ngaa ñëw ci këram wala daa am ki la boole moom moo la wax ci moom dara wala fekk yow xam-xam bi ngay jëfandikoo moo doy war xam-xamu yooyu dafa doy war daal ndax dafa am lu bëree bëri lu ci lax xëy na dañ ko leer ci kanam waaye ñun xam-xam bi nga xam moom la ñu jëfandikoo muy xam-xamu seet mooy ramli maanaam ramli ak gisaane bokkuñu am ñoo xam ne dañuy gisaane ak ramli bokkuñu ramli mooy maanaam fukki buntu la ak juróom benn bu dee gisaane fukki buntu la ak ñeent bu suñ mbokki pël yi nañ ma baal ma bañ a tudd seen tur yi falaa ko jàngee ndax man ci àll ba laa doon jàngee falaa jàngee loolu gisaane boobu noonu fukki buntu la ak ñeent waaye loolu xam nga waaye bu dee ramli bi nag maanaam fukki buntu la ak juróom benn moo jàppi këri mu rabax yi ramli boobu noonu maanaam mën nga ciy seetal nit ki di ko wax ba mu jàpp ne da ngaa xam daa am ko la wax ci moom dara fekk xam-xam la bu wér boo xam ne yonent yàlla Idris ci la ko suñu borom subhanahu wa taala wàcce woon mu ciy tegtaloo waaw ramli boobu noonu gis nga ramli boobu noonu man bu ma jógoon dem fenn bu ma fekkee nit ñi taxaw nit ñi nañ taxawee rek mën naa ci xam ba xam kii may seet danaa ko fekk wala du ma ko fekk li may dox naa ko fekk wala bu ma ñëwoon tey fekk ci bunt bi ñu ubbi ay su ma génnoon tey fekk ay nit ñu may xaar ci bunt bi nii rek mën naa ci xam ñi may xaar lii mooy seen soxla lii mooy soxla ci seen dàll yi rek ci laa koy xoolee ramlu dafa nekk xam-xam bu doy waar boo xam ne ñu bëree bëri dañ koy wax waaye xamuñ ko waaye li am solo rek mooy xam-xam bu moom borom xam-xam yi dañ dee wutee ñii nañ ne dagan na waaye dañ koo sib xam nga maam sib moom du lu garaaw makruh moom bu ñu ko waxee rek mooy lu ñu sib loo xam ne maanaam def gi boo ko defut yàlla bind la ci tuyaaba waaye boo ko defee dara du ci fekk ba pare tamit maanaam mu doon loo xam ne maanaam am borom xam-xam yoo xam ne dagan na ba noppi te kenn sibu ko kon nag ñun dañoo jóg ngir dimbali jaam yi te nit ñi mu doon dimbali te xamoo seen soxla moo tax ñu jaar foofu noonu nga xam ne moo gën a oyof ñu jaar ci di ci jëfandikoo di ci dimbali jaam yàlla yi ñu ngi ciy dimbali nit ñi bu baax a baax daal jërëjëf sëriñ Fallou Niang Guèye Soune mu mel ni rek li ñuy jagleel si waxtu daanaka jot na waaye ci ñaari simili rek xëy na nga may ñu rek ndax mën ta ñàkk itam ñu dégg itam da nga ciy jëflante ak askan wi bu baax a baax itam di ci am ndam lool muy wàllu néew kattan mu nekk loo xam ne lu lëmbee jamono yi la am na ñoo xam ni dama dégg ñoo xam ne dañuy ñëw naan la daan nañ mën ba mu yàgg waaye mënatuñu am na ñoo xam ne dañuy mën waaye bu ñu demee ba jàkkaarloog daanaka koo xam ne moom la ñu war a jëflante muy seen soxna daanaka day mel ni mënatuñ ci lenn sëñ Fallou loolu lan moo ko waral ñii ñoo ngi naan rab la ñi ne xëy na est-ce que du néew kattan leen dab maanaam daal bi bari na doy na waar. waaw xam nga kattan moom dafa doon loo xam ne dafa bokk ci nit gépp góor goo xam ne suñu borom bind la nga dem ba sa kattan wàññeeku rek daanaka mën naa ne gëdd gi nga war a am ci askan wi doo ko amati ndax dafa doon mbir moo xam ne mbirum biir la te ki nga séqal tamit bu fekkee dafa xaw a mutut lool mën na la indi yabel sa diggante wala mel waaye nañ bàyyi xel ne tawar la joo xam ne day am nit dana am kattan lool benn bis ñëw mu ñàkk kattan li koy waral dafa bëri nit rab dana ko jàpp ba muy toog fu mu toll di foye boppam wala mu nekk di jëf-jëf yu doye di sëy bu bëri tamit dana ko waral nit dana baax lool nekk ko sell waaye ni mu mel cat jàpp ko ba yàqal ko ba nga xam ne fu mu toll day jaxasoo loolu cat da koy def doomu aadama njabar tamit dana ko def ñu xiirtal ko ci benn mbir nga xam ne day bëgg di naan sàngara fu mu toll wala muy jaxasoo ay jigéen wala muy mooy yàlla fu mu toll yooyu yëpp day am
bëri na ñoo xam ne tamit li leen koy teg mooy dañ leen a takk xala moom kooku beneen mbir la waaye bëri na ñoo xam ne maanaam dañoo dem si seen kattan wàññi am ñoo xam ne tamit dem doon mag moo tax seen kattan wàññi waaye am ñoo xam ne tamit sëy mu bëri moo leen ko teg waaye lu mu ci mën a doon dal ñun yi nga xam ne moom lañ ciy jëfandikoo yëfi aadal ak cosaan li ci bëri ci alquran la waaye am na ci yoo xam ne tamit ay turi jinne yoo xam ne dañ koy jëfandikoo bind ko am na ay yu ñu koy booleel ci kàttanu yàlla ak mbaaxam bu ñu la ko joxee maanaam dañoo wax ne boo booloon nag fukki jigéen ci guddi maanaam du teye suñu borom sa kàttan dafay nekk te kenn ku nekk da nga ko jox àqam ñu wax ne maanaam tamit ba tey am na beneen mbir boo xam ne dama koy faj ndax xam nga bëri na ñoo xam ne dañuy wax ne dañuy faj wàllu kàttan te duñ ko faj dañ lay jox loo xam ne da nga koy naan man bu subaa doo mënaat ñun li ñu def mooy dafa am lu yuñ ciy jëfandikoo yu wér yoo xam ne xam-xam la dañoo wax ne maanaam boo ko jëfandikoo boo amoon téeméeri at sax mën ngay continuer di ngénte xam nga loolu day xam-xam bu doy waar boo xam ne maanaam xam-xamu kàttan ñu ngi koy fajee ci aw sémmiñ ak paaka bu bees ak ay ren yoo xam ne dañ koy boole ak ay aaya alquran yoo xam ne ku ñu ko defal togg ko jox la bëri nañu bu fekkee koo xam ne tamit mënu koo kii dañ ko defal ba àgg ñu yónnee ko ci kàttan yàlla mbaa xam loolu moom suñu borom dimbal ñu ngi sant yàlla baax a baax dimbal jëflante nañ ci ak doomu aadama yu bëree bëri waaw jërëjëf téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel fii nga xam ne rek seen chaîne bu am solo bi li itam ci internet bi fii ci inforewmi.com mbokki seen jotaay kàggu mag ñi la woon dégg ngeen ak sëriñ Fallou Niang Geysoun fii ci bërëb bu sell bi di Touba Mbacké di borom xam-xam lool nag mbokk yi itam ni ma ko waxee tamit ñu dox ay kilomètres yu baree bare lool ngir fekk si ko rek ngir mën a taataan sëriñ Fallou Niang Geysoun ginnaaw bañ la sant itam di la gërëmaat itam di la ñaanal yàlla looy tàggatoo téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel fii ci inforewmi.com. waaw xanaa di leen sant rek di leen sant bu baax a baax di leen gërëm di leen ñaanal suñu borom subhanahu wa taala mu taxaw leen ndax li ngeen def ni li ngeen ci jublu rek mooy tasaare xam-xam ndax wax dëgg yàlla yàgg ngeen ñëw di ñu sonn ngir dalal ñu fi nii ngir tàllal ñu seen micro ngir ñu waxtaan ak yéen ci waxtu xam-xam kon tey bu leen jàllalee ngeen jógee fu sori jógee ba Ndakaaru ñëw fii fekk suñu fii ci Touba ngir waxtaan ak ñun kon loolu dañ koy refaloo di leen ñaanal suñu borom subhanahu wa taala mu taxaw leen di leen ñaan daal li ñu dugal ci lii daal li tax ngeen woo ñu bañal leen ko ba ci kanam ñun nag dañoo tëdd ba gudd ñu yeddu seen bopp ndax suñu borom subhanahu wa taala dafa wax ne innal lazina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu linnaasi fil kitab ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun ñi nga xam ne dañuy nëbb xam-xam bi nga xam ne wàcc naa ko maam ngir leeral ko nit ñi ci téere bi ñooña suñu borom yàlla rëbb na leen te malaayka yi danañ leen rëbb loolu rek moo tax te xam-xam bi dafa nekk xam-xam boo xam ne jot na ñëpp xam ko ndax yëf yi bëri na ay yëf bu ko defee lépp rek ñu jublu ci séddoo ko doomu aadama yi kan nekk ba siin kan nekk ba faneen man cee jariñu bu ko defee daal yàlla baax na yàlla saafara aju yëpp rek barke alxuraan bég nañ lool yàlla na yàlla taxaw bu baax a baax ci yitte ji ngeen am yàlla bu seen tànk yi doon daal seen tànk yi yàlla na doon tànk tiyaaba yàlla na doon tànk yiw yàlla na ko suñu borom boole ci asanaat yu gën a rafet ci aljana barke alxuraanul karim jërëjëf sëriñ Fallou Niang Geysoun fii ci bërëb bu sell bi di Touba Mbacké Touba Kër Niang ñu ko ci santaat bu baax a baax mbokk yi mel ni rek numéro téléphone yaa ngi noonu affiché yéen ñi ko yittewoo mën ngeen ko daal di woo ci 77 812 98 91 77 812 98 91 ñu di ko ñaanalaat allah buur bi subhanahu wa taala doolee guddal fanam lool doolee ko defal tawfeex ak taysir rek na jaaxa defal ko saxat daare ni ci barke yonent bi ci barke Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul mu yàgg fi lool di jëflanteeg askan wi itam saa borom di ko ci defal ndam lool ñu ngi nuyuwaat mbooleem équipe technique bi nga xam ni ci inforewmi.com di nuyuwaat soxna Mame Diarra Gaye ci wàllu éclairage bi caméra bi ci wàllu réalisation bi ak montage bi di ci gën santaat bu baax a baax sëriñ Babacar Ndiaye Soda di nuyuwaat mbooleem ñi nga xam ne rek ñu ngi nekk ci équipe bi rek ñu ngi leen nuyu fàttewuñ kenn di gërëm ñëpp itam di sant ñëpp ci wàllu présentation bi seen bokku taalib bi Mouhamadou Lamine Muntaka yàlla muy borom jàmm téet ku mu jàmmal nga daal di am jàmm yàlla na yàlla sa borom bi doo la ñu defal jàmm assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu